ndax domaine agricole communautaire bu CFA mo ngi genn ci jafé jafé yu mu nekké won ci lu koy firndel bokk na bor bu ñaari fukk million ak juroom ñent bu ñu fay ci bëss yi ñu genn ci ndigal ministre de la jeunesse mi yebalon coordinateur national PRODAC Mamina Dafé alhamdullah ak suma ki bu nek fi ligé nañ ni sat ko légui bor ni amone yépp ak tracteur ci mu nga xamné mo ngi déwon daaw campagne bi dem na bëw montant de 29 millions ken féran ko tay sa farawna Mamina Dafé raftul natam jurom ben forage yu ñu commencé di jëfëndiko ak station aquacole bu ñu nara réceptionné ci ay fan yu néw. Accomplissement manam lolu démarré na. Fofu tamit on est à 95% des taux de réalisation. Encore li nga xamné mo jëfé dans l'agriculture mo manam ndox. Ndox amna fi, amna 6 forages fonctionnels. Donc fi alhamdullah mo lay wax ni dak bi avancé na. Nek centre de service ak fuñuy tagaté projet cœur du Dak mi entreprise wa Israël Green 2000 nek di tabax day am tamit ben zone économique bu mëna générer ñetti téméri emploi li dank cœur Dak bi nak mëna créer lu upp 300 emplois direct té koku de façon pérenne dañu jël ay nit nga xamné ñom ñoy xol dans le conseil agricole moy la production aquacole et végétale et conservation lool su wéso am nañ fi tool bu ñuy béy jën bu né aquaculture aquaculture mom meun na fi genné 300 tonnes ganaw buñu ko tassé def ko ay patch yu ñuy duppé unité autonome d'exploitation dak bu CFA dina employer ay ndaw yu ñuy duppé entrepreneur agricole ñuy yengu ci mbay ci yar jeen ak ginar